Sénégalais, Sénégalais, mes chers compatriotes, dans mon message du 31 décembre 2015, je vous avais entretenu du projet de révision de la Constitution. kontaan nga ci Macky tëj sàcc yu ndaw yi bàyyu Macky ñi fi transhumé est-ce que ñi ngi jeel opposant yaa ngi rëbës fees dell Macky ak Wade dañu nuroo laay dafa wax waxet Macky dafa def wax waxet wax waxaat waxati waxet wax dëgg-dëgg lii du fi gule koo ci fal bu lay mbas dalay bett est-ce que sañ nga wax kilifa da ngay meew noppi balaa ñu naan dañu réew presse bi saña dina def critique foog nga d'accord ni mip wala dik sañ nga bañ ne dëkk bi dafa Macky mi ngi lay dal yaa ngi koy yëg est-ce que badoolo bi am na lu mu añee jël sunu xaalis di ko campagne loolu na mu nguuru PDS dafa mel ni ñii ñoo gën a yees politique bi dañ ko nawetanisé moom laa gis ci débat télévisé ak lii yëpp di nga voté oui boycotté wala voté non fi ngay nekkeeroo ba nga des ci zéro non ku ne am na baat te sa carte mooy sa baat nañu bañ a déggoo waaye bu mu tax ñu noono pour référendum bi weesoo ñun ñëpp ñooy dëkk. dige woon 5 ans. waaw bëgg a toog 7 ans. xewagul di xewi. war na wax di weddi. watt li ko fi folli. dina fi bàyyi Macky. ko tam dafa bese. di du référendum kese. Mes chers compatriotes, nguur gi ak ñoo bëgg a buzz. am na fu ñu toj. def nañ fii ñeenti years. est-ce que Sénégal a ngi dox. mais wàññi ne lu ay ceeb essence. bu xaalis amul dina am sens. wax dëgg yàlla seen nguur gi neexul. wala ñi ñu jot a fal ñoo aayul. réew penco. pàcco. wote. su ma voté oui dafay toog 5 ans. ñu ne. voté non du ko tere toog 7 ans. dafa am piège. est-ce que xam nga li nga nar a voté. marron ak beige. bu ñàkkee ndax dina démissionné. ñu taxawoon 23 juin. dinañ nangu voté say 15 points. dina si fay Sall ñoo fii reñe. dinañu seetaan noo bi di gagné. non da nga bëgg wax ne gars yi dañuy luubal carte bi. fi ngay nekkeeroo ba nga des ci zéro. non ku ne am na baat te sa carte mooy sa baat. nañu bañ a déggoo waaye bu mu tax ñu noono pour référendum bi weesoo ñun ñëpp ñooy dëkk. dige woon 5 ans. bëgg a toog 7 ans. xewagul di xewi. war na wax di weddi. watt li ko fi folli. dina fi bàyyi Macky. ko tam dafa bese. di du référendum kese. est-ce que nii la ñu defaree dëkk ku ne di ñoo di naan mana ñoom xam nañu suñu bëgg-bëgg mais dañu jàppee mala est-ce que war nañu dëkk ci coow saa yu élection jubatee xam li la war bu la ke tere voté kenn pale wu la tee fi ngay nekkeeroo ba nga des ci zéro non ku ne am na baat te sa carte mooy sa baat nañu bañ a déggoo waaye bu mu tax ñu noono pour référendum bi weesoo ñun ñëpp ñooy dëkk. dige woon 5 ans. bëgg a toog 7 ans. xewagul di xewi. war na wax di weddi. watt li ko fi folli. dina fi bàyyi Macky. ko tam dafa bese. di du référendum kese. And if you on the beat.